Daaru Xuddoos xew-xew yu màgg ci yoonu murit am fa muy dalalit màggal gu am solo màggal gi ñu njëkk a woote biir Touba bis bu màgg ci borom Touba. te buñ fàtte ni sëñ bi muy sañ ci dëkk bi ñaanoon na boromam ni ko na nga def Touba muy sama dëkkuwaay ba faw waccal ilahi maskani Touba abad da doon sama dëkkuwaay ba faw kon bu amee fanweeri at ak ñett yoo xam ne tegu fi tànkam bis boobu yi mu fi ñëw bis la bu am solo ci moom mu ñaanoon borom itam ni ko wal taj'alil mawta rahatan wa mafraha faatu na doon ab noflaay na doon mbégte ci wépp ay ak i njàqare ak xat-xat loolu yi dañuy jàpp ni fanweeri at ak ñett yooyu yi mu nekk ci loxo yi noonam ñu di ko pamte di ko yendaloon fu mu bëggu te yendu di ko fanaanal fu mu bëggu na di ko def yu gën a bon keroog bi loolu jeexee loolu bisu mbégte la te mooy bi xew-xew bi xewee rek te mu dëkkale ak borom rek keroog loolu dakk nga xam ni wuy jigi borom moom mbégte la ci sëñ Tuubaa aw tees la nag ci ñim fi bàyyi waaye mbégte la moom ci sëñ bi du aw naqar ci moom ndax bis boobee taxoon muy yëngu bis boobee nga xamante ni ca la doon ñaan ni bis boobee bu ñëwee ñii nañ ko fekke mooy loolu mu doon wax ci tawassul ci xamsatu rijal ya rabbana ilayka asku xaali bil mustafa wa xamsata rijal sayxil xawsu xaadiril jeylaani haisil ulumi wal irfani suma abi yasid al bastami aarifil mubajjalil humami summa tatayfura ibnu isa al ali suma abi hamil al xasali xaamisu maaruful karqi jihbisil muqaddamil wali ya rabbana tajib lana boo demee ba ci biir way wa ma ngi wax ihdiromo inda mamati yaxada su sama ruug yi génn nañ ko fekke nañ ko teewe kon ñooñe ñoo ko sugguli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak juróomi góor yàlla yooyu doon na faneen fu muy ñaarit ni doon ñaan boromam ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ma doggali bu sama ruug yi di tàggoog sama yaram kon fa mu demee te kenn nekku fa ñooñaa fa ne woon ñooñe nag ba muy dem Touba ñoo ko gunge ànduk jundullah ndax ne chakara ni rabbi inda jundihi suñ borom sant na ma ca kanamu armem ba raamu siyaarati min indihi nee na ñoom ñu ngi ñaan suñ borom ngir siyaar si ma am na it faneen fu mu wax ni inna allasina sahido fi l maaraka mujahidina kullu abin musrikin li nawal kulluhum yaxbituni wa kullum sairun li watani nee na mbooleem ñi dee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jihaad juñ ànd ak yonent bi wala ñu dee gannaaw bi ci jihaad juñ wooteeloon l'islam cër bi ma am suñ borom ñoom ñeen nañ ma ci te ñu ngi ñaan ñëw fekk sama dëkk bi siyaar si jàpp ni guddi googu rek lay doon. li waral màggal gi nag lu lenn lu dul ñibbisi gi nga xam ne Serigne Touba ñibbisi na ko ci dëkkam bii dëkkaale fi ak boromam nekk fi tey ba Touba mel nii mu mel ndax Touba li tax mu raw dëkk yi lu lenn lu dul nekk gi Cheikhul Khadim ne ci dëkk bii waaye feneen fu Serigne Touba nekkoon nit foofu mooy doon Touba. màggal gi nag Cheikhul Khadim 1927 la dëkkaale ak boromam waaye nelawul rek ñu tàmbali koo màggal ci 1928. kon ndigalul Cheikhul Khadim la ci sëñ Moustapha amee woon moom mi njëkk a doon xalifa sëñ Touba te la waral loola mooy keroog bi ko sëñ Moustapha di taxawal ci atum 1937 la kon sëñ bi dem na am 10 ans mu koy doog a woote loolu itam la ko waral ku ñu wax Serigne Makhtar Diop Kaolack ku ñu xam moo nettali ne ñoom day doongee sëñ Moustapha la ñu woon nekkoon daaree jëmweel yi sëñ Moustapha woo leen ci këru bayti gee bisub gaaw fukki fan ak juróom ci tam xarit nee nañu war a yeeslaat ay néeg ci këru bayti gi nee na sëñ Moussa ne ko Makhtar Diop demal wool ma sëñ Massamba rakki Cheikhul Khadim di bàyyi ci moom mu dem këram di ko seet fekk ko fa mu ne ko toppal ma ko foo ko fekk ci réew mi nga ne ko daa koo soxla nee na ñu wër sëñ Massamba ñaari fan fekk ko waxtu timis Louga mu jul defi lawraatam ba àggal mu àgg suuf nuyu ko ne ko sëñ Modou moo la soxla booba warukaay yombut oto yombut ab voiture la sëñ Massamba war sëñ Makhtar Diop nee na ma dox topp ci nee na bi ñuy agsi booba guddi na fekk na sëñ Moussa Fatou ci këru bayti gi booba fi la féete booba it Touba foo xool sa bët jàll melut na tey am na jumaa ju nekkoon fii jumaa jooju itam bi jumaa ji booba tàmbali nañ ko ak wen moo fi nekkoon garabu wen sëñ Massamba bi mu ñëwee ci ron wen gi la fanaan aggul këram te bàyyi la ci Cheikh Moustapha sëñ Makhtar Diop bi nee ñëwuma tëri nee mu ñëw sukk ci buntu nekk sëñ Modou Moustapha bi nee bi Cheikh Moustapha yëngoo ci yoor bi xool buntu jumaa ji ne ko Makhtar Diop ñëw buntu jumaa ji ñoom nee na ma ne ko sëñ Massamba day ñëw bi fekk nga fatu aggul këram mu fanaan foofu nee na Cheikh Moustapha yëpp fekk ñett ne ko demal wool ma ko nee na baa koy woo fekk naa fa sëñ ñoom reloo sëñ Baara Amar ak alhaaji Moustapha Diop njekk nee na ma ñëw woo ko
nee na mu ñëw ci këru bayti gi moom sëñ Massamba Cheikh Moustapha gàttandu ko bi mu duggee ci néeg bi joxoñ ko lal bi bëgg mu toog ci Cheikh Moustapha sëñ Massamba teg loxoom ci kaw lal bi toog fi suuf te bàyyi la ci moom Cheikh Moustapha di wàcc toog fi wetam ndax duy teggin muy toog ci kaw sëñ Massamba génne sëñ Moussa jàmmanteeg moom ne ko kañ nga ñëw mu ne ko biig laa ñëw fekk nga fatu mu fanaan ci ron wen gi Cheikh Moustapha génne ab leetar ci poosam jox ko sëñ Massamba sëñ Massamba jàng ko mu àgg ne tekk ab diir waxuñu sëñ Moussa ne ko xanaa xam nga woote bi de mu ne ko waaw Mbàkke sama xel daf koo faayoon rek de sëñ Massamba sëñ Moussa ne ko kayit wii de ba ko borom Tuubaa bindee ba mu àgg yow la woowoon woo ma ngay sama seere mu jox la ko nga jàng ba delloo ko mu jox ma ko ma jàng bi joxaat ko mu ne ma mënu Moussa de waxtu jot waxtu woo de xanaa agsi na sëñ Massamba ne ko waaw Mbàkke mu ne ko ci at mii de xanaa la ma waxoon mu ne ko waaw mu ne ko ci weer wii waaw mu ne ko asina Muharram de xanaa ngoon la mu ne ko waaw mu ne ko doxal jiitu ma ca jumaa ja maa ngi ñëw màggal gi it maanaam mënees na ne xeetu stratégie la woon ngir jaamu yàlla ndax bu ma saana am occasion la daan créer boo xam ne murid yëpp dinañ am événement boo xam ne moo leen daan dajale Cheikh Mouhamadul Moustapha am occasion pour exprimer li nga xam ne mooy situation liggéeyam fi mu toll pour tamit wax ak taalibe Sëñ Tuubaa yi ñu dégg ndax booba xëy na moyen de communication ni mu amee léegi amutoon donc il faut nga dajale nit ñi léegi nag ci la daan dajale nit murid yëpp buñ ñëwee mu xamal leen ne leen bis bi bis bu màgg la ndax mooy bis bi sëriñ bi ñibbisee Tuubaa te mooy bis bi sëñ bi ñaanoon sunu borom na doon ci bis yi ko gënal sëñ Moussa génn ci këru bayti yi di dox donga yi jàppoo seeni loxo waaye booba itam ku ñuy wax Baye Cheikh Diop mooy seen général donga yi Cheikh Moussa dox ci digg bi agsi nee na soor Lamfal bi fi mu nekk tey fa la jaar yéegi bi mu wàccee nee na booba garabu loora moo fi sax mu ne ana Baye Massamba sëñ Massamba seen ko ñu waaxu daje ñu indi ñaari sées Cheikh Moussa joxoñ ko benn bëgg mu toog ci sëñ Massamba àndal ab seesam toog fi suuf waaye fekkoon na Cheikh Moussa waxoon ne ko yaakaar sëñ Touba suba soxla naa la ci jumaa ji war a joxe ndigalul màggal gi diñ ko ñëwee jumaa ji fees del sëñ Moussa génne kayit ba sëñ Touba bindoon wane ko ci ñeenti xibla yi ba ñëpp gis ko mu lemaat ko dugal ko ci poosam ne Ibrahima Sare yéegal ci bank bii di jot mu waxee ne Baye Ndëri yéegal ci bank bii di wax suma waxee waaye sëñ Makhtar Diop mi ko fekkee nettali ko nee na keroog wet gu ne la fay jot li mat na 10 personnes sëñ Moussa génne kayit sëñ Touba bindoon wane ko ci ñeent xam ne lemaat ko ci poosam Ibrahima Sare nuyul ma bindee fi su ngeen gisee ma woote bi kayit yi ma génne léegi sëñ Touba ko bindoon dénkoon ma ko njëkk muy dëkkaale ji ak boroomam sëñ Massamba mi la ko seerloon moo tax ma woo ko mu ñëw te lu waaye di seer da ko war a fekke ndaw li Louga la ko fekk donc Ibrahima Sare neel bindee fi borom Touba moo ne ma woon saa bu bis bii jage seetee na nga ma dajaleel saa mbooloo mi wax leen ne fu waaye nekk ci àddina ñu fanaan si Touba soxla su jar bañ a fanaan si Touba yàlla def ko ci benn soxla ci guddi googi Ibrahima Sare neel bindee fi borom Touba moo ne ma woon saa bis bii dikkee rasul rabbul alamina ak ahlu badrin ak malaikatul muxarrabina yëpp fii la ñuy bokk fanaan fi Touba ku ñu bokkal fanaan seet nga wecc ci bàkkaar ci jàng alxuraan ak xasaayid ak salaat ak bernde Ibrahima Sare neel bindee fi kuy ñëw dugg saxaar gi te tontu kon bëggoon nga ñëw di bañ a paas di burle ne ko nag képp kuy ñëw te romb ku bëggoon a màggal si amut paas la nga defoon ci sa jiba muy addi woon a siyaare jox ko jëmm ja nga romb mu paase ko ñëwee ko Touba ruu yi la ñu ramm ci guddi gi waaye soxlawuñu alal yi loolu mooy première màggal gi sëñ Moussa njëkk a màggal moom ci boppam ni mu ko daan màggalee mooy jàng alxuraan ak xasida ndax day bés bu sacré boo xam ne lu dul loolu yellu ci ndax ni mu ko daan defee mooy ci mihraabu jumaa ji fenn fu ci nekk daanaka wut ay nit ñoo xam ne kenn ku ci nekk dafa am xasida yum lay jàngaloo ginnaaw bi ñu jàngee alxuraan ba noppi am na ci ñoo xam ne wala koo xam ne jës bu la ñuy jàng am ci ñoo xam ne mawaaxe bu leen jàngaloo ak ñoo xam ne muqaddamatul amdah ak ñoo xam ne miimiya ci ñeenti mihraab bi jumaa ji kenn ku ci ne nga xam ne noonu lañ koy fanaanee xam ne loolu kon wan nañu ni ñuy màggalee yamul ci loolu tamit daana ci tenir ay discours yoo xam ne ba dajalee nit ñi daf leen di fàttali li nga xam ne mooy relation alaqa li war a am diggante sëriñ ak taalibe bi mooy fàttali leen yàlla ay discours yoo xam ne discours yu am solo lay nekk yoo xam ne daf leen ci fàttali li tax sunu borom sàkk leen indi leen ci kaw suuf daf leen di fàttali ñuy bàyyi xel li nga xam ne mooy am ëllëg mooy dee ak dekki ak yee ci aju yëpp di leen fàttali li nga xam ne moo taxoon Serigne Touba woote yoonam wi di leen fàttali tamit ndigali Serigne Touba yi nga xam ne moom la ñu bàyyee rawatina jumaa ji di leen wax fa mu toll ak nañ ca war a def ak ko kenn ku ci nekk boo ca jëfee la nga xam ne moom la ci Serigne Touba digle kon daal bis la boo xam ne dafa doon créer occasion ngir rencontrer murid yëpp ngir mën a lancer message am ngir mën leen a fàttali ak tamit li nga xam ne moo war ci diggante taalibe ak sëriñ mu mën koo def ci bés boobu ak it nag li jiitu mooy
fàttaliku Serigne Touba ci alxuraan fàttaliku Serigne Touba ci xasidaam yi loolu moo nekkoon sababu bés bi nga xam ne mooy màggalub Daaru Xudoos